asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walfu Sénégal abonné leen partagé leen sem leen commentaire leen jaajëf Ousmane Sonko démb daal nan lañ ko gisee ci Assemblée nationale démb daal xam naa ne tontu na Abdou Mbow Moussa Mbow bilaay Moussa Mbow da ngaa lëj de man waxumal dara waaye Ousmane Sonko ngi jàll mu traversé ko quoi ak lan lay nuyu moom kii dafa faa Ousmane Sonko quoi loolu mooy dëgg voilà dafa faa Ousmane Sonko yow Ousmane Sonko mi ngi dem Ousmane Sonko yëgul ni sax xamul ni sax yow la non c'est pas possible non Abdou Mbow non neexul ba neexul waaye daal xam naa ne démb Ousmane Sonko sénégalais yëpp a kontaan ci moom man daan naa wax ni Ousmane Sonko du wax ba pare sénégalais yi naan voilà Ousmane Sonko moom lan la wax man na li wax xawma ko loolu moom kenn du ko def. démb dafa mel ni yenn sénégalais yi dañuy wax sax ni maanaam démb dafa mel ni Ousmane Sonko dafa mel ni ku dajale ay élèves am kenn ku ci nekk nga wax boo paree mu kenn ku ci nekk mu tontu la tontu yu leer naññi loolu lañ gis waaye xam nga ne assemblée nationale bi xoolal démb dal gi mu dal assemblée nationale bi tekk la def xam nga nit booy wax luy dugg ci xol xam nga xol dafa yéeme. maanaam dara du yëngu da ngay déglu maanaam buy wax bu nit ki wax ak yow ci xam-xam di la wax loo xam lu leer naññ lu mel ni midi maanaam yow ci sa jëmmi bopp da nga xam ni kii yàlla am na lu mu ko defal waaye xool Assemblée nationale bi démb bu Ousmane Sonko di wax buy tontu gaa yi kenn ku ci nekk la nga indi la nga wax mu tontu la ci day leer naññ te da ngay xam ne li ma la wax mënoo cee teg virgule mënoo cee dindi wirgil kon loolu nekk na loo xam ne nii lu am solo la sénégalais yi constaté nañ ko bu baax a baax a baax assemblée nationale bu démb bi daal wax dëgg yàlla wóote nag assemblée nationale yu njëkk yoo xam booy wax ci xam-xam gars yi di pëccoo xoo tàcc yam ak yuuxu yaag kenn maanaam pëccoo xoo ba maanaam daanaka maanaam doo xam lan mooy assemblée nationale bi mais démb xam-xam nga dégg voilà Ousmane Sonko soo waxee mu tontu la ci xam-xam lii mooy am réew bu ko defee ñu mën a xam lan mooy jàll ak lu dul jàll ñu xam ñii lan lañ bëgg ci réew mi ak lu ñu bëggul voilà mais Moussa Mbow moom démb moom dégg na loo xam ne xam naa ni bilaay Ousmane Sonko képp ku ko yeb ku nekk daa jàkkaarloo wut ak yow rek nga wax non moo tax gars yi amuñu fu ko jaar. amuñu fenn fu ñu ko jaar waaye dinañ jéem a xool benn prondol xam nga député bii di Serigne Cheikh Thioro Mbacké wax jooju moo wax noonu démb rek am na ci ñoo xam ñuy commencé voilà di maanaam kenn ku ci nekk da ngaa xamul foo war a jaar nga ne faaw ma am prondol pour jaar ci benn député mais dara amu fi Sénégal lañ wax liggéey Sénégal voilà kenn ku ci nekk fa nga toog di wax di sikkal ak yi ci aju bu la neexee mën nga koo def de waaye xam naa ne réew mi moom dinañ egg foo xam ne nii suñuy paree ci réew mi. kàtt na suñ borom incha allahu rabbi kenn dootu am loo wax ci réew mi lu dul rek gonga voilà àdduna dafa am nu muy doxe nit du dévier ay wax nañu xool bu baax a baax liy avancé réew bi ñu dox ci loolu waaye yaakaar naa ne toog fa nga toog voilà di sikkal wala di jàpp ne maanaam boo waxee ci nit ñu wéef la wala ñu jox la loolu jeex na liggéey leen te xam ne liggéey képp moo fi maye voilà neexal leen parloo voilà naa wax ci ñoom naa leen jàppale loolu boo ko defee yow yàq nga say wax voilà réew mi nag kenn ku nekk am nga sañ-sañ am nga gis-gis wax ko ak noo ko mën a waxee loolu dañ la koy nangul ndax réew mi mooy baaxoo noonu waaye en tout cas parloo daanaa waxal nit dinaa ko defal wala dinaa ko kii ngir ma am ngir toog mooy non loolu moom yaakaar naa ne ku ko yaakaar ci ñii jeex na voilà te nit ñi dofutoon Ousmane Sonko wax na ko démb nit ñi moom da ngay toog fa ngay toog di wax rek waaw bu élection jotee ñu am seen fulla ak fayda dem woteel ña nga xam ne ni jàpp na ni ñii moom boo leen joxee réew mi ñu defar ko te ñu ngi ci yoon wi nag ndax lépp leer na démb ci Assemblée nationale bi voilà Moussa Mbow nag dégg na tontu yi ñu ko tontu Anta Babacar Ngom dégg na tontu yi ñu ko tontu voilà kii di Tahirou Sarr dégg na tamit tontu yi ñu ko tontu kan loolu yëpp dafay dugg ci biir voilà defar Sénégal.